يستجيب ويسمع. أنت الذي يقضي الحوائج كلها، أنت الذي يعطي العطاء ويمنع. فإذا وهبت فذاك فضل سابق. هذا الذي يرجو إليه وأطمع. بسم الله الرحمن الرحيم. باب ما تنطق به الألسنة وتعتقده الأفئدة من واجب أمور الديانات. من ذلك الإيمان بالقلب والنطق باللسان أن الله إله واحد لا إله غيره ولا شبيه له ولا نظير له ولا ولد له ولا والد له ولا صاحبة له ولا شريك له، ليس لأوليته ابتداء ولا لآخريته انقضاء، لا يبلغ كنه صفته الواصفون ولا يحيط بأمره المتفكرون، ويعتبر المتفكرون بآياته ولا يتفكرون في مائية ذاته. bunt bi njëkk ci téere bi risala ibnu abi zayd, borom téere bi du abu zayd ni ko yenn mbokk yi waxee, waaye abdullahi ibnu abi zayd alqayrawani rahimahullah. bunt bi di jàngale tawxid, wéetal yàlla, kennal yàlla, moo tax mu tuddee ko baabu maa. bunt bi jàngale li nga xam ne tantiqu dana tudd bihi al alsinatu làmmeñ yi, wa taxtaqiduhu dana ko fas ko mooy gëm ko al afidatu xol yi. bunt bi day jàngale lii xol war a fas gëm, làmmeñ war koo tudd ci lislaam, cër yi war koo jëfee, muy gëm yàlla. borom xam-xam yi wut nañ ndax moom gëm yàlla dañuy wax ci làmmiñ rekk la, wala wax gi day ànd ak fas ci xol, ñaar yooyu day ànd ak jëfee ci cër. lii mbir tey mbir nag mooy gëm yàlla xol da koy fas, làmmiñ wax ko, cër yi jëfee ko. waxoon nañ ko ci muqaddima bi. li làmmiñ war a tudd xol war a fas min waajibi umuuri diyaanaat ci aji wari mbiri diine yi. diine ji jenn la, mooy lislaam, waaye lislaam yim yoonal daa bari intibaar. loolu moo tax mu jamu ne diyaanaat. lim jàngale ci bunt bi ci ay pas-pas nag ëpp na téeméer, yi dellu ci borom bi, gëm melokaan yi nga xam ne waajibatul wujud yu war lañ ci xaqi borom bi subhanahu wa taala, ak yi nga xam ne ay mustaxilaat lañ yu jomb lañ, ak yi nga xam ne jaayis la, am geeg bañ gee am ñooyam. jàngale na melokaan yu bari yu jullit bi war a fas, wax ko ci aw làmmiñam, waaye ci mbaaxul yàlla kii gëm yàlla kenn du ko tuddloo melokaan yi yépp, di ko dugal ci tafasil yi. mbaaxul yàlla tax na baat boobu di baatu seede, muy laa ilaha illa allahu muhammadun rasulullah, làmboona mboolem lu aju ci bunta gëm. laa ilaha illa allah, loolu boo ko waxee rek bépp pas-pas bu jëm ci borom bi subhanahu wa taala dugg na ci biir. muhammadun rasulullah, bépp pas-pas bu jëm ci yonent bi yonentu ya ak téere yi indi, dogal ak bés pénc, malaayika yeeg yépp dugg na ci biir. moo tax baatu seede yi ëmb maanaa yi yépp. min daalika bokk na ci loolu al imaanu gëm bil qalbi ci xol, wa nutqu tudd bi lisaani ci làmmiñ, anna allaha ilahun waahid, ne yàlla kenn la.
yàlla benn buur la moom rek képp dong mooy yàlla laa ilaha amul beneen boroom amul benn yàlla xayruhu bu dul moom xam nga ne kër gi rek bu amoon ñaari boroom jàmm jeex ci kër gi réew mi bu amee ñaari njiit jàmm jeex na ci réew mi waa réew mi dootuñu dund jàmm adduna bi benn boroom képp law kaanat fihima alihatun illa allahu la fasadata bu fi yeneen yàlla nekkoon rek asamaan ak suuf ak li ci diggante beeg li ci biir lépp yàqu moo tax ñu war a fas ne yàlla kenn la wala shabiha déet aji niru lahoo ñeel ko wala nadira déet ndend lahoo ñeel yàlla amul kenn amul lenn luy niroog yàlla ci dara amul kenn ku dend ak yàlla ci dara amul luñ mën a gam-gam leeg yàlla kenn kuñ mën a gam-gam leeg yàlla boo bëggee xeet nit boo bëggee doyadal nit bëgg koo suufeel wàccee ko bokkaale ko ak yàlla rek jàppee ko yàlla ndax bu ñu xoolee ay melokaanu nit melokaanu doyadi soreeg lool borom bi subhanahu wa taala mi nga xam ne laysa ka mislihi shay dara melul ni moom kon wala shabiha déet aji niru lahu ñeel yàlla wala nadira déet ndend lahu ñeel yàlla wala walada waaw loolu mu wax ñu war a gëm ci xol wax ci làmmiñ ne yàlla kenn la loolu alquran yaxal na ko ci aay yu bari doy na la ci nga ne qul huwa allahu ahad wala walada déet doom lahoo ñeel yàlla wala walida déet aji jur lahoo ñeel yàlla yàlla amul doom ak sët amul lu jógee ci moom moo tax léeg-léeg yenn wolof yi wax maam yàlla kaburat kalimatan taxruju min afwahihim loolu daa bokk ci bakkaar daa bokk ci baat yi nga xam ne ñi koy wax ak luñ ci mën a jublu rek baat la bu bon bu dàqwanteeg pas-pasu l'islam ëpp nay wax yàlla du maani kenn du bàyyi kenn naka noonu yàlla amul aji jur amul bàyyi amul yaay amul maam maanaam borom bi daal bayee ko wut ci kenn wala ci lenn kenn wala lenn bayee ko wul ci moom lépp lu dul moom rek mbindeefam la jaamam la lii rek mooy dëgg wala walada lahu wala walida lahu lam yalid walam yulad wala saaxibata déet soxna déet aji àndaale ju jigéen muy soxna lahu ñeel yàlla moo tax pas-pasu nasraan yi pas-pas bu yàqu ñoom ña gëm ne Isa seenub yonantu doomu yàlla la Maryama way juram soxna yàlla la subhaana rabbika rabbil izzati amma yasifun wax yu ñaaw loolu aw saaga la wuñ jëmee ci borom bi moo tax yàlla wax ci alquran ne takaadu samawatu yatafattarna minhu wa tanshaqu al ardu wa taqirru al jibalu hadda lu xew an daaw lirrahmani walada te wa ma yanbaghi lirrahmani an yattaqida walada in kullu man fi samawati wal ardi illa aati rrahmani abda asamaan yi xaw nañoo xar suuf si xaw naa xotteeku montagne yëpp mabbu daanu ngir lan askane giñ askane yàlla doom te yellu jaaduwul ñuy askane yàlla doom ndax yàlla lépp lu ne ci asamaan ak suuf ak diggante bi jaamam la yàlla xam na ni ndéefam yëpp ëllëg yowmal qiyaam kenn ku nekk da nga ko dikkal mu xisaab la moo tax dëgg-dëgg pas-pas bu yàqu bu ñaaw waaye nasaraan yi tooñ nañ seenub yonantu Isa tax nañ yàlla di laaj Isa mel ni ku koy yedd naan ko a anta qulta linnaasi ittaqiduuni wa ummi ilahayni min duni illah ndax yow Isa yaa waxoon nit ñi leen jàpp leen ma man ak sama yaay ñu doon ñaari yàlla bàyyi fi yàlla
Isa lu muy tontu subhanaka maa ngi tudd sag sell maa ngi lay sori la lépp lu yelloo ci yow loolu mësuma koo wax te xalaatuma koo wax man mësuma leen a wax lu dul la nga ma digaloon kàddu ga nga ma jottali loo woon rek laa jottali kàddu ga mooy lan jaamu leen yàlla mooy sama boroom di seen boroom ba ma fay nekk ci seen biir nag di dégg di gis maa ngi seede waaye bi nga ma faatee yow yàlla yaa des ak ñoom yow mi dara umpul yow mi dara fàdduwul ñi ngi noonu sama yoon nekkut ci boo leen bugalee say jaam lañ boo leen jéggalee say jaam lañ gis nga lay wu yàgg wu metti wii Isa di tontu borom bi subhanahu wa taala te ni mu ko waxee rek la aw nitam ñoo ko yóbbee aw nitam a tax borom bi wax ne mal masih ibnu maryama illa rasul qad xalat min qablihi rusul wa ummuhu siddiqatun kaana yaakulaani taam Isa du dara lu dul ab yonantu la woon te njëkku fee doon ab yonantu ay yonantu jiit nañ yaayam du dara lu dul siddiqatun la woon ku baax la woon waaye ñoom ñaar ñëpp dañ daan lekk aw ñam jubloo wax la nekk ca gannaaw lekk aw ñam wan leen ne kon dóoruñu yàlla ay jaami yàlla lañ moo tax képp koo bëgg a xeet koo bëgg a doyadal rek jéem koo teg place yàlla jàppee ko yàlla saa boo bokkaalee nit ku mën a doon ak yàlla yaa ngi koy tuutal yaa ngi koy xeet yaa ngi koy doyadal waaye yaa ngi koy tooñ jaam bi moom li ko jig rek mooy mu doon ab jaam na jaam ni doon jaam borom bi rek di borom lii mooy dëgg nañu wattandiku jullit bu ne war naa wattandiku yóbbee sa kilifa ëllëg muy lay ci kanam borom bi nga tooñ ko tooñ gu mel ni ci nasaraan yi tooñ seenub yonant laysa li awwaliyatihi déet di ñeel ak njëlbeenam moom borom bi ibtidaawun ak tàmbali yàlla huwa al awwalu wal aaxiru mooy aji njëkk ji mooy aji mujj ji bu ñu waxee aji njëkk bul yaakaar ne dafa am waxtu wu fi ñëw moo fi njëkk keneen topp ci déedéet ak awwaliyoom awwaliyatoog yàlla amul fu mu tàmbali al awwal mooy ki nga xam ne tàmbaleewul fenn mosu fee jóg mësta bañ di am mooy al qadim aji jiitu amul tàmbalikaay mooy al azali ku jëkk cay mag ñi téer yi dañuy wax azali abadi azali ku jëkk cay abadi ku jëkk faw loolu mooy qadim mooy baaqi mooy awwal mooy aaxir kon laysa li awwaliyatihi déet di ñeel ak njëlbeenam moom borom bi subhanahu wa taala ibtidaawun tàmbali wala li aaxiriyatihi déet di ñeel ak mujjam inqidaaun ak jeex ak mujjam it amul fu muy yem mu yàlla mooy aaxir mooy azali mooy baaqi moo fi des ba faw amul yemukaay laa yabluqu yàlla mi nga xam ne mooy rabbu samawati wal ardi wa ma baynahuma mooy rabbul mashariqi wal magharib mooy rabbul mashriqayni wal maghribayn mooy rabbul mashriqi di rabbul maghrib laa yabluqu du jot kunha sifatihi dëgg-dëggi meloom alwaasifuna way melal yi yàlla danañ ko woo ci ay tur di ko melal ci ay melokaan yu màgg ci mboolem langue yi wala fii dañuy wax yàlla doonte wax nañu baat bi ñu ngi cosaanoo ci yaa allah ñu sàccee ko ci arab yi dañuy wax borom bi dañuy firi yàlla yi ak melokaanam yëpp waxin yoo xam ne ku déggul wolof boo ko déggee doo xam ne ñu wax lan la noonu la ko bambara bi di defee séeréer bi tukkulóor bi njaago bi tubaab bi anglais bi ba langue yi jeex ci àdduna luxa bu ne ba ci xayawaan yeeg seeni luxa ak mboolem mbindeefi yàlla yi am nañ ay melokaan ci tur yu ñuy wooyee borom bi subhanahu wa taala ci arab bi nag nga xam ne mooy luxaat l'islam melokaan yi borom bi melal boppam mu ñëw ci alquranul karim
ñëw ci làmmiñu yonente bi sallallahu alayhi wa sallam ñenn ñi di ko natt ci 99 juróom-ñeent fukk ak juróom-ñeent melokaan yooyu kenn du ca yokk wala nga di ca wàññi lu muy melale yàlla rek na fekk ne borom bee ko melal boppam alquran jàngale ko sallallahu alayhi wa sallam jàngale ko loolu du dàquwante tur yi nga xam ne làkk wu ne ñi ngi koy wooyee borom bi subhanahu wa taala muy lim boo xam ne kenn xamul nu mu toll waaye taxul nag ñu jot dëgg-dëgg melokaanu yàlla yàlla liñ mën a melal ci moom liñ mën a xam ci moom mooy kenn suñ tolluwaay ñun tolluwaayu doomu aadama tolluwaayu jaam waaye dëgg-dëgg borom bi jaam lott na ci jot ko moo tax mu gën a feddli wala yuxiitu du peeg al mutafakkiruuna way xalaat yi bi amrihi ci mbiram way xalaat yi duñu peeg mukk mbirum borom bi subhanahu wa taala loo tax jàngalekat ba waxoon ne wa muuqinun wujuda rabbin waxtaraf bil ajzi an idrakihi faqad araf wa laysa danbun fawqa danbi alqaidi bilfikri fi dati alilahi alqaafidi man fakka xaadisun an iljahli bihi fa ayna lilxaadisi ilmu rabbihi gaayatu ilmi alulama wa muntaha idraaki arbaabi alxuquli wannuha an yaqtacuu anna li hada alxalqi muxtarian awjadahu bilxaq ne ci am yaqin képp ku am wóolu ci amul borom bi subhanahu wa taala am yaqin ci ne moom lott na ci xam borom bi kooku mooy ci xam borom bi waaye bàkkaar du gën a kawe mukk bàkkaaru kuy jëfandikoo xalaatam di xuus ci jëmmi borom bi ndax lañ la xalaat loo mooy kéemtaan yi mbindeef yi yàlla mi nga xam ne moo meloo melokaanam yu màgg moo tax mu ne xaadis koo xam ne yow xaadis nga ku sosu nga mbindeef mënta xam aji bind bi ku sosu mënta xam xadiim ndax dañoo bokkul xam-xamu boroom xam-xam yi fam yem xelu ak xalaatu boroom xel ak xalaat yi fam yem mooy ñu doogu ne adduna bi ni nga gisee ne lépp loo gis rek day tekkale ka ko doon def adduna bi asamaan si suuf si mbindeef yàlla yi ba ci yow sa bopp am na ku leen bind koo xam ne moo leen bind ci dëgg muy borom bi subhanahu wa taala moom mi wax ne bindul asmaanu suuf ak ci diggante bi cig neen moo bind lépp ci dëgg te kooku nag ku meloo mboolem melokaanu mat la ku sell la ci mboolem safaan yi muttasifan bi sifatil kamali munazzahan an diddiha al muhaal lii la jullit bi war a xam war koo gëmee nii am ci yaqin waaye bu dul loolu mën naa tabbi ci ay pas-pas yu yàqu pas-pasi njuumte yoo xam ne mbub wuñ ko mën a solal tur wuñ ko mën a tuddee couleur buñ ko mën a couleur ak neen la ak cànkute ak réer dong la wa yactabiru dana xalam mooy di xalaat di waaru al mutafakkiruna way xalaat yi bi ayaatihi ci kéemtaanam yi mooy mbindeefam yi loolu la alquran digle nañuy xalaat ci mbindeefi borom bi subhanahu wa taala yàlla nee na wa yatafakkaruna fii xalqi samawati wal ard fii xalq dañuy xalaat ci binduk asamaan yi juróom-ñaar ak suuf yi juróom-ñaar inna fi xalqi samawati wal ardi wa ixtilaafi leyli wannahaari la ayatin li ulil albaab binduk asamaan yi ak suuf te binduk asamaan yi suuf moo gën a rëy binduk doomu aadama la xalqu samawati wal ardi akbar min xalqi naas binduk asamaan yi ak suuf wuutu gi guddeeg bëccëg di wuutu wante loolu ay kéemtaan la ñeel ñi am xel nañu xalaat ci loolu xalaatal ci mbindeef yàlla yi ba ci sa jëmm ji sa bopp wa fii anfusikum afalaa tubsiruun kéemtaan mbindeef yi ngay romb ci suuf yi ngay romb ci asamaan di ko gis jamono ju nekk li ngay gis ak li ngay dégg yàpp nga mën cee tegtaloo borom bi subhanahu wa taala waaye xalaat ci jëmmi borom bi santul la ko ngir fam la mën a yóbbu ci ak cànkuteeg réer ak pas-pas bu yàqu moo tax mu ne wa yaqtadiru dana xalaat waaru al mutafakkiruna xalaatkat yi bi ayaatihi mbindeefam yi wala yatafakkaruna te duñu xalaat fi maiyati zaatihi ci dëgg-dëgg jëmmam maiya
bil hamza wala ma hiya bil ha mooy xaqiqatu shay wala yuxiituuna te duñu peeg bi cheyin dara min ilmihi ci xam-xamam illa bi ma lu dul la nga xam ne shaa soob na ko yow jaam bi la soob yàlla rek nga mën a xam ci moom te mooy bu génn sa tolluwaay yow wasia ëpp na kursiyuhu kursiyoom seesam asamawaati asamaani juróom-ñaar wal arda ak suufi juróom-ñaar waaw moo tax dana doon njuumte lu rëy nga fas ne nga sàkkal yàlla barab yàlla ma nga barab sàngam xarash ca kaw kursiyoom ba xarash moom fu mu nekk nga deman ca kaw asamaan yi te alquran ne la kursiyu bi rek ëpp na asamaan yi juróom-ñaar ak suuf yi juróom-ñaar li ci diggante bi yëpp wasi ëpp na gën naa yaatu kursi yoo gàngu naayam nga seesam ba kursi yoom ëpp na asamawaati asamaani juróom-ñaar wal arda ak suuf wala yauduhu te diisalut yàlla xifduhuma wattu asamaan yeeg suuf du dara ci moom wattu asamaan ak suuf ak mbindeefam yëpp yàlla kattanam jekkoom yegg na ci wa samaawaatu matwiyaatun bi yamini day mel ni asamaan ak suuf yi ni ñuy toll asamaan yépp day ci misaal day mel ni rek lu mu téye loo téye ci benn loxo loolu day wane màggu borom bi subhanahu wa taala wa huwa moom yàlla al aliyu mooy aji kawe ci mbindeefam yépp al azim mooy aji màgg gën a màgg mbindeef yépp al alim mooy aji xam gën a xam mbindeef yépp al xabiru mooy aji dañ kumpa ci dara wumpul nit mën naa bañ kumpa sopp lu ne mu bëgg a xam te ak lu mën a def nag la koy umpay ëpp fuuf yàlla nag duñu wax bañ kumpa waaye dañ ku dañ ci kumpa la ñaari baat wala fii mat naa tàqale al xabir mooy aji dañ kumpa ci dara umpul al mudabbiru mooy aji doxal mbir yi yàlla mooy kii doxal lu yëngu rek moo ko yëngal al qadir mooy aji am kattan yàlla qaadir la muqtadir la qadir la waaw xam nga melokaan yi mu lay jàngal yow jàng nga dara ci tawxiid ci ay téere yu wuute lu mel ni tasawudu sixaar ca njëlbéen ga wala shubbaan jàng nga ko ca ibnu ashir ca njëlbéen ga ngir jàngale boroom xam-xami fànn bi tënkal la jox la 20 melokaan ne la mooy yi borom bi melowoo gis nga melokaan yooyu ay ummahaat lañ ndey melokaan lañ mboolem melokaan yii ngay jàng nii ak yi nga jàngul ci te mu ne ci alquran wala ci sunna boo ci topp rek day dellu ci benn ci 20 yële nga xam ne ñooy cosaan yi masalan buñ melalee yàlla ci xudra muy kàttan loolu danañu jàngal ne kon ndega yàlla kabir la mutakabbir la aliyu la ndax ku amul kàttan mënoo kawe azim la qaadir la muqtadir la jabbaar la mutakabbir la qayyum la naka noonu bépp melokaan bu sax ci alquran wala ci sunna maanaama boo ko toppee mu dugg ci benn ci 20 yooyu nga xam ne ngir jàngale ñoom lañ lay tënkal ne la yii mooy melokaan yi war ci xaqi azza wa jal assamiu mooy aji dégg albasiru mooy aji gis al aliyu mu baamtu ko mooy aji kawe alkabiru mooy aji rëy waaw doomu aadama nag dana jéem a rëy lu waaye mënta rëy kibriyaaw moom walahul kibriyaaw fi samawati wal ardi wa huwa al azizul hakim wa annoo ak naka moom yàlla fawqa arshihi ma nga ca kaw arsham almajidi arsh bay aji tedd di zaatihi ca jëmmam ja bul yaakaar mukk bul ñàkk a dégg arab wala nga am pas-pas bu yàqu ba yaakaar ne dafa jëmmal yàlla wala da koo sàkkal barab bu mu toog déedéet ñu bari dañuy yaakaar ne baatu zaat jëmm gi ñu koy firee moo leen di nax ñu jàpp ne comme mooy jëmmi nit wala jëmmi lépp lu am jëmm nga mën koo laal ne mi ngi nii
déedéet zaatu jëmm maanaam baat bi dañ koy jëfandikoo ci maanawiyaat yi dañuy wax zaatu nuur jëmmi leer bi jëmmi tukki mi doonte tukki mi du loo mën a laal nii du loo mën a xool zaatu safar ah jëmmi mbaax jëmmi yiw jëmmi diine bokkul ak jismu wala jasad wala badan jëmm joo xam ne mi ngi ne léegi nii nga mën koo xool loolu leer na xarash mooy mbindeef wala bokk ci mbindeefi yàlla yi gën a màgg moo tax borom bi ñu wax ne gannaaw bi lim bind yépp arrahmanu ala al arsh istawa ak li istawa yem lamboo ci ay maana yu wuute léegi nee la yàlla fawqa arsh yi ma nga ca kaw arsham nim kawee jaamam yépp loolu yow alquran la wa huwa alqaahiru fawqa ibaadihi yàlla fawqa arsh yi waaye fawqa kulli abdin fawqa kulli maxluqin min maxluqaatihi fawqa kulli abdin min ibaadihi ndax lépp ay jaamam la te loolu yow alquran la wa huwa alqaahiru fawqa ibaadihi moo tax boo yaakaar ne benn arsh benn barab la boo xam ne foofa la yàlla nekk nekkul faneen loolu pas-pas du ko gën a yàqu njuumte du ko gën a rëy te waaja laajoon al imaamu Malik radiyallahu anhu wa ardaah istiwaaullahi ala al arsh qissa bi siiw na Malik ne ko al istiwaau maalum wal kayfu majhul wa sualu anhu bidaa laajte ko bidaa la waaw mbokk yi bu dee laaj bi nangam laaj ko bidaa la tontu ci nag moom lan la tontu ci lan la Malik génnee waaja génneelu ko ne kii du ku baax nit ku bon la waaw ndax mi ngi laaj loo xam ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dund na ba wuy gi boromam ay saxaaba mosuñ ko koo laaj saxaaba yi dund nañ ba wuy gi seen borom kenn mosut leen koo laaj te l'islam leer bu baax a baax li ñu war a xam ci diine yàlla bi ci alquran lépp ñu xam ko ba tey nag benn waay seytaane di fo ci am xelam mu ñëw ci kanam mbooloo mi di laaj bu ni mel imam Malik ne ko laaj ko bidaa la waaw kon nag yow mi ciy jéem a tontu yow sa tontu bi moom xanaa mooy bidaa yi waaye yow mi kenn laajut nga xëy rek da nga wax ci lii bi ka tañaxu doon xaatibu laylin di taxan guddi lu ne nga wax li ngay wax xamoo ci dara leeru na ci ndax bidaa mën naa gën a ñaaw mën naa gën a bon loolu moo tax yenn yi di ci xuus yu mata wattandiku la borom téere bi nag lii mu jàngale mooy li asalafu saalix jàngale yëpp ñi juum kay di jéem a fi di istawa di melal yàlla ci jalasa jaalis la wala qaa'id la kaburat kalimatan taxruju min afwahihim ñi ngi woyofal lu rëy ñi ngi woyofal lu rëy waaye ñi ngi ñeme lu mataragal di lambatu ci ay lëndëm di nekk ci ay wax yoo xam ne wax yu doyadi yoo xam ne l'islam santut leen ko loolu amul solo lu mat a wattandiku la kon mi ngi noonu dalay wane màggug yàlla kattanam moo tax melokaan yi mu lay jox yépp yàlla mooy mudabbir mooy qadir mooy samiix dara lépp luy yëngu ak lu yëngul mi ngi koy dégg di gis lépp dara ump ko mooy aji kawe lépp mooy aji rëy ji ak xaras la muy kawe fawqa arshi yi comme ni mu nekkee ci kaw jaamam yépp almajid bi zaatihi ci zaatoom zaatullahi waaw ñi nga xam ne dañuy wax naan dañuy firi istawa toog na alal arshi duñ ko taawil te buñ demee ca wa huwa maakum aynama kuntum ak yeneen aay yor ma xanaa bëri lool ci alquran ñu ne dañ koy taawil yàllaa ngi ànd ngeen ci xam-xamam ndax njum te mën naa gën a rëy lool d'accord wa huwa moom borom bi fii kulli makaari mi ci bépp barab bi ilmi ci xam-xamam waaye ndax xam-xamam rek déedéet ak mbooleen ay melokaanam dangaa bëgg a wax ne yàllaa ngi ci bépp barab ci xam-xamam rek waaye nekkul fa ak gisam nekkul fa ak dégg nekkul fa ak kattanam nekkul fa ak coobare nekkul fa ak xidamam ak baqaawam ak wuuteem ak ñu leen kaburat kalimatan taxruju min afwaahi yàlla mi ngi ànd ak yéen fii kulli makaanin ci xam-xamam ak mbooleem melokaanam ndax yàlla ay melokaanam du luy tàqalikoo ak moom amul fuy melokaanam di dem te demu fa te gis nga ndeysaan ñi sàkkal yàlla barab toogloo ko fa ba noppi di saxal ne bu guddi gi defee ñetti xaaj ñaare jàll day wàcc ci suuf nangam
yëpp ngir ñàkk dégg ci alquran wala ñàkk dégg wax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ñoom nga yëguñ ne barab bañ tolloon yàlla yëkkat nañ ko fa bu yàgg te dootu fa toog waaw ndax ni àdduna bi doxee mooy jamono du nekk rek am na ci kaw suuf ñoo xam ne ñu ngi ci seen sulus bu mujj ci guddi te nee nga bu sulus boobu jotee day wàcc kon kay jamono ji ne wàcc na subhaana rabbika rabbil izzati amma yasifuun buñ waxee ne duñ taawil aaya yooyat bëgg a taawil aaya yi waaw xoolal tanaqud bi nekk foofu tanaqud bi mooy lan istawa gi nga xam ne dafa yor ay maanaa yu bari borom xam-xam ne di ko taawil jox ko yeneen maanaam yu bokkul ak maanaam yi ñu ko bëgg a firee ñoom te baat bi nangu ko luxatan arabiyan bi lisaan arabi mubiin di alquran wàcc ngir lan ngir sellal yàlla bañ koo niru la ak mbindeefam yow nga ne doo taawil da ngay bàyyi maanaam yi nii te boo ko bàyyi nii niru la borom bi ak mbindeefam melal ko ci ak doye bi melal ko ci melokaani manc melokaani wàññeeku yu bari aaya bii nag nga xam ne moom it day tegtale rek kàttanu borom bi ak nekkam bi yàlla sifaatu uluhiyam ak rububiyam nga ne moom da nga koy taawil wàññi ko wàññi ba bi ilmi fu mu ngi ànd ak yéen daal maa yakunu min najwa salaasatin illa huwa rabi'uhum bi ilmihi rek subhanallah yàlla xalaqa bind na al insana doomu aadama moo bind ñëpp xalaqa bind na al insana wala ñu yem foofu subhana rabbika rabbil izzati amma yasifuna wa salaamun ala al mursalin walhamdulillahi rabbil alamin